bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi day leerlu nee na bu fekkee julli gee ak lu mel ne maanaam jullig ñeenti rakka rek buñ ko ci rawee nu mu koy fayee. waaw ni ñuy fayee gee noonu la ñuy fayee tisbaar noonu la ñuy fayee takkusaan ndax ñëpp ñeenti rakka li leen wutale mooy wax ca kaw ak wax ndànk loolu nag moom defe naa ku ne xam na ko. bu fekkee ne gee ngay fay comme imam day wax ca kaw kon da ngay wax ca kaw bu dee tisbaar ak takkusaan ngay fay kooku moom du jar wax ca kaw ndax dañ koy wax ndànk loolu rek moo leen wutale waaye ñoo bokk nuñ koy defee bu weesoo loola. kon nag ñu wax la ci benn rek ñu wax la ci benn ci misaal ñu jël gee gi nga xam ne moom la mbokk mi tudd gee ñeenti rakka la bu la imaam rawee benn rakka nga xam ne rakka bu njëkk ba nga fekkewut kon fekk nga ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel. kon nag bu imaam ne asalaamualeykum kooku da nga naan ñokket jug taxaw doo wax allahu akbar nga naan ñokket jug taxaw daal di jàng fatiha ca kaw ndax ci gee nga nekk moo tax jàng aw saar ca kaw dégg nga daal di fay rakka ba daal di sëlmal mu jeex benn rakka lañ la rawee woon fay nga ko mu jeex. bu doon tisbaar ak takkusaan ba tey même chose rek lu dul nag da ngay wax ndànk bu fekkee ne imam dalaa rawee ñaar kon da nga fekkoo rakk bu njëkk bi fekkoo ba ca tegu bépp rakk boo fekkiwul rukkoo ba rek mooy fekke woo dégg même bu fekkee fekk nga la ca desit loolu da nga ca ànd nii waaye doo ko wàññiwaale kon bu fekkee imam dalaa rawee ñaari rakka ci gee ne da ngaa fekkee ñaar tardé ñaar kon ñetteel bi nga ànd ak moom ak ñeenteel ba kon bi imam ne asalaamualeykum da ngay jóg taxaw fas yéenee fay te da ngay wax allahu akbar boo demee ba taxaw da ngay wax allahu akbar daal di jàng fatiha ak saar ca kaw ndax yaa ngi ci gee bu doon tisbaar takkusaan nga jàng ko ndànk rukon sigi rukon dem sujjóot sigi sujjóotaat daal di newaat ñokket jóg taxaw foofa bul fa toog ñokket jóg taxaw daal di jàngat fatiha ak saar ca kaw bu doon tisbaar takkusaan nga jàng ko ndànk daal di mottali rakka booba léegi fay nga jeex na fay nga ñaari rakka yoo xam ne fatiha ak saar nga jàng ca kaw lii mooy buñ la rawee ñaar. bu fekkee nañ laa rawee ñett nag loolu li muy tekki mooy yow benn rakka kottu nga fekke ci julli gi mooy kon rakka bu njëkk ba daal nga fekke rakka bu mujj ba nga fekke laa bëgg a wax rakka bu mujj ba képp nga fekke nga xam ne rakka bu njëkk ba fekke woo ko bu ñaareel ba fekke woo ko bu ñetteel ba fekke woo ko benn rakka nga fekke ci gee gi wala bu dee tisbaar takkusaan benn rakka nga ci fekke te mooy bu mujj ba kooku moom bu imam ne asalaamualeykum da ngay jug taxaw te booy jug taxaw it doo wax allahu akbar nga daal di jàng fatiha ak saar ca kaw bu dee gee bu dee tisbaar takkusaan ndànk boo noppee nga rukon siggi rukon dem sujjoot siggi sujjootaat daal di toog foofa taaya moo tax bàyyi xel la ñu bari dañuy jum foofu da ngay toog foofa taaya ndax yow benn rakka nga fekke ci julli gi kon boo fayaatee benn rakka da nga koy boole muy ñaar nga toog taaya nga jógaat taxaw boo jógaat taxaw loo jàngaat fatiha ak saar ngay jàngaat ca kaw bu dee gee bu dee tisbaar takkusaan ndànk daal di rukon sigi rukon dem sujjoot sigi sujjootaat daal di jógaat taxaw boo jógaat taxaw nag mu des benn rakka kooku moom fatiha képp nga ciy jàng mu daal di jeex lii la ñuy fay bu dee gee bu dee tisbaar takkusaan bu dee noonu la bu doon timis it daanaka règlement bi du soppiku timis ñetti rakka la buñ la rawee benn kon fekk nga ñaari mujj ya kon bi imam ne asalaamaaleykum da ngeen naan ñokkee juk taxaw daal ne allahu akbar daal di indi benn rakka boo xam ne fatiha ak saar ngay jàng te da nga koy jàng ca kaw ndax ki timis dañ koy jàng ca kaw jeex na ndax yow rakk bu njëkk ba rek nga fekkee nga ñaareel ak ñetteel bi bu fekkoon nañ laa rawee ñaar ya nga xam ne benn doo nga fekke mooy bu mujj ba bu imam ne asalaamaaleykum da nga naan ñokket doo wax allahu akbar nag da nga naan ñokket daal di jàng fatiha ak saar rukon sigi rukon sujjoot toog sujjootaat toog daal di taaya ndax imam jiite na la benn fay nga benn boole ko muy ñaar nga toog taaya nga daal di jugaat taxaw nag daal di indi boo xam ne fatiha ak saar la nga jàng ko ca kaw bu noppee nga daal di sëlmal damay faral di wax nag ne fay julli moom ñu bari mënuñu ko incha allah boo duggee ci jàkka yi da ngay gis njóobee ni di jaxase rek daal kii man la ndax rëy na ñoo laaj dañuy jaxase rek ñenn ñi tamit ñuy bàyyi xel tamit imam bu sëlmalee bu fekkee imam dalaa raw bu sëlmalee doo jug naan da ngay kàbbar di yëkkati say loxo boo déggee ma naan
moo tax sax ma koy leeral naan da ngay wax allahu akbar doo yëkkati loxo ñenn ñi bu leen imaam rawee bu imaam sëlmal bu ñuy jóg dañuy yëkkati seen loxo mel ne kuy tàmbali julli mel ne kuy armalaat waaw mel ne kuy armalaat yow armaloon nga ba dugg ci biir julli gi kon bu imaam sëlmal da ngay jóg taxaw rek nga wax allahu akbar wala léeg-léeg doo ko wax saa yoo xamee ne am nga ci julli gi ñaari rakka yu mat sëkk kooku moom booy jóg taxaw faaw da ngay wax allahu akbar day wax allahu akbar ngay noonu kon nag ku nga xamut da ngay dem jege ji borom xam-xam dala koy jaral nga jege borom xam-xam jar na sax bis bu set nga dem mu jàngale ni ñuy fayee génn julli ndax yomb na ndax ñeenti rakka yi moom buñ la jàngalee benn nga xam ne yëpp timis moom it yomb na suba moom benn rakka lañ la ci mën a rawee benn rakka dong lañ la ci mën a rawee mënuñu laa rawee ñaar ndax ñaari rakka la te bu imaam sëlmale nga naan ñokket doo wax allahu akbar jàng faatiha ak saar ca kaw mu jeex nga fay ko mu jeex noonu rek la bu dee nag laaj bi am na laaj bu mbokk bu nuróog bi mooy koo xam ne dafa fekk nag moom fekkul ci julli gi dara daa ñu fekk imaam toog di taaya ndax day xaar bañ sëlmal mu julli boppam wala da cay ànd xakee da cay ànd donte yow julli gi fekk woo dara lu dul taaya ja boo ñëwee rek yéeneel daal di kabbar daal di toog di taaya bu imaam sëlmalee nga jóg daal di julli ni nga war a jullee diggante boobu nga ci ànd tuyaaba la bu ko xeeb yow ma la xiyaam dara du fa doy biir bàmmeel dara du fa doy moo tax bul xeeb dara kooku moo ëpp tuyaaba ki bàyyi bañ sëlmal mu doog a ñëw di liqaam di julli boppam donte kee moom amul benn rakka ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam waxee ci hadis ba am na sax ci borom xam-xam ñu ne même ki fekkewul dara lu dul taay ja kooku am na tuyaaba julli mbooloo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam waxee ci hadis ba am na ñu ne faaw rakka bi day mat am ñu ne déedéet loo ca mën a am rek loolu fekk nga julli mbooloo ba kon bul toog naan damay bàyyi jotaay déedéet ñëwal rek yéene ni allahu akbar daal di ñëw toog di taaya bul toog ne ci yàlla del taaya bu imaam ne asalaamaaleykum nga daal di jóg nag bu dee julli suba la nga julli ñaar rakk bu dee tisbaar nga julli ñeent na nga doon jullee bu dee yow dong rek doo yëkkati wax say loxo di kàbbar nag amaatul li xaamaat amaatul dara da ngay jóg ne allahu akbar rek kooku moom day kàbbar ki nga amul julli nga day kàbbar waaye du yëkkati ay loxoom nag ndax kàbbaroon nga yëkkati say loxo ba ngay tàmbali bu dee mbokk mi jëtee ko mbokk mi day leerlu ne bu fekkee ne dafa dem ca jàkka ja bañ tàmbalee liqaam ngir julli suba mu fàttaliku ne moom kat dafa julliwul gee waaw kooka day ànd ci jullik suba ga bu noppee daal di fay gee day ànd ci jullik suba ga bu noppee daal di fay gee ndax imaam moo ko tënk bu fekkoon duggagut ca jàkka ja kon moom du mën a julli suba day fay gee ba noppi waaye ndekam xas na ba dugg ci jàkka ja ba ñuy liqaam waaw kooku imaam da koy tënk kooku ndax duñ ko may muy génn ndax loola mën naa andi ak ñaaw njort mi ne dafa bëggut a ànd ak imaam bi xanaa bu fekkoon am na solution bu mu génne tey duñ ko may mu nekk ci jàkka ji di ber geneen julli yonent bi da koy tere day ànd ak imaam julli suba bu noppee daal di fay gee incha allah su ko defee nag tegale gee ak suba nga ne gee moo war a jiite suba tegale googa waajib la bu fekkee lor amul ngant amut waaye nag nekkul charte waaye nag bu noppee nag bu fekkee waxtu wi yaatu na suba gi incha allah mu baamuwaat suba maanaam mu julliwaat ko wallahu a'lam bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nisaabi xaalis nu muy toll da ngay dem ca bisu ceeba ne ko xaalis bu sell mooy xaalis boo xam ne kenn tëggagu ko kenn laalagu ko 595 grammes lu muy tolloo ci CFA mu ne la nangam dafa naa am ko mu joxal 309000 yaakaar naa 309400 yaakaar naa laa ci gisoon bu dee ci xaalis bu dee da nga koy natt ci or it nga ne ko 85 grammes yi or bu diggu doomu bi or tudd sax 18 85 grammes yi or 18 lu muy tollool ci xaalisu CFA jamono ji dina la wax nangam moom it yaakaar na léegi cher na ndax 26000 lay jar daa mel ni te kon dana xaw a cher lu bon dana àgg 2 millions ndax 26000 boo ko defee ba muy 85 kooku moom day daal di bari
26 000 boo ko defee ba muy 85 loolu 2 millions yi dana teg ay 2 millions 210 000 su ma jumul moom lay doon 2 millions 210 000 léegi nag borom xam-xam ne waaw comme or ak xaalis dañoo xaw a sorente nañu lool kii ay 300 nangam mille kii di 2 millions fu ñu koy xool ñenn ñi ne nañ ko xool ci or ndax or moo gën a cher te or li muy wàcc du bari te comme asaka ci borom alal lañ koy jëlee dëgg yàlla ku am 2 millions nangam kooku moo gën a nuru borom alal ndax ki am 300 000 moom kooku amul alal wax jooju wax la. am nañu déedéet xaalis daal naka jekk comme mooy cosaan li ci xaalis lañ koy xool ndax it day tax bu ñu ko xoolee ci xaalis ñiy joxe asaka mën a bari ndax bu fekkoon ne ñaan 2 millions nangam kon kooku ñu bari danañ toog duñ joxe asaka ndax duñ fa àgg buñ xaymaa seen alal du ko mat ndax ñu bari ay faqiir lañ waaye buñ nee 300 nangam mille nag ku ko am boo toogee at ba at dellusi nga xool sa bopp xool sa alal ku ko am na nga génne asaka kon ñiy génne asaka dana bari te loolu dana jëriñ waaye ñàkk ñaari wax yëpp ay wax la mel ne nag di xool ci jëmmi xaalis rek comme mooy cosaan la loolu mel na wax ju wóor la doon ña ko xool ci wàllu or it nag wax ju wóor la te bu dee ci xaalis bu ñu wax kon 309 400 du ko sori boo ko laajee bis yu bari dan la ko wax wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na daa am ku ñëw di ko wax ne ko daa am kuy labat sama doom ma lay laaj ci moom ba xam te loolu it lu rafet la nit ki baax na lool bala ngaa jaxasoo kenn moo xam da lay ñaan soxna wala boog da nga koo bëgg a takk sax soxna wala boog ngay waaj a jaxasoo mu entreprise ngeen bëgg a liggéey nangam bu ko yell na nga dem gëstu xool laaj subaa nag bul laaj ngir yàq der wala ngir xam ay booy laaj it bul laaj loo xam ne sa yoon nekku ci vie privée bi laajal rek lu jëm ci wàllu loola bu dee jaxasoo alal laajal lu jëm ci wàllu amaana bu dee ay soxna laajal lu jëm ci wàllu yor soxna ak maanu ak yu ko nuru yow mi ñuy laaj it bul wax lu bokkut ak domaine bii ñu la laaj masalan nit ñëw da lay laaj ñëw kat nangam dama bëgg a bokk ak moom ñu def bitik kooku jëru nga naa ko waaji day tux ndax moom laaju la lool jërutit nga naa ko romboon naa ko fee mu taxaw ak jigéen déedéet moom laaju la lool moom fii question bi mooy lan mooy wóor ak nangoo liggéey ñaar yooyu rek moom la question bi mbokk mi nee na ba waa ji ñëwee di ko laaj nag ne ko diw kat bàcci jóob kat daa ñëw di ma labat sama doom ma bëgg ko may ma ne woon xaaral ma gëstu ba xam nee na mu rafetlu ko lool ne ko bàcci jóob de ku baax la ku maandu la ku def nangam la ku mën a yor soxna la xanaa li ma ci xaw a jaaxal rek mooy yaayam daa mel daa xaw a naqari deret muy laaj ndax loola waxut lu ëpp mi ngi aju ci situation bi bu fekkee ne li nga jublu ci yaayam daa naqari deret mooy yaayam day def ku bàcc jub takk mu génne ko kër gi wala muy xuloog jabar yi wala muy def nanga nga xam daal jigéen du fa mën a toog bu dee loolu day jikko ca yaay ja kon kooka moom nga préciser ko baax na lool ndax kii di maye doomam loolu dafa aju ci wàllu sëy bi moo tax te loolu daa bari na góor ñoo xam ne ndeysaan yàlla da leen nattoo waajur wu jigéen woo xam ne dëgg jabar ju ñu andi ñu yow sikkal ko nangam xulu di ko tuumaal di ko sosal sa jabar day def nii moom kii maa la léeg-léeg yaay yi dañuy xaw a nekk ay wujj yu ndaw ndeysaan waaw tayit xam nañ ne dañuy am doole ci seen doom maanaam mën nañoo tëb rek ne ko waaw kii mënumaa bokk moom kër gi na génn wala ma génn xam nga ñoom xam nañ ne kenn du ne sa yaay génnal loolu lépp liñ jublu mooy fexe ba dàq jabar ji rek waaw na génn su ko defee boo nee sama soxna du génn nanga ñoom dañuy xëy suba jël seen bagage daal ne waaw damaa jëndee jabaram daf maa defal nangam daal lay jaxaseeg adduna bi yooyu day am ñu bari ñu ngi koy dund mu nekk lu metti lool loo xam ne wax dëgg tegul ci ak dëgg tegul ci dara loolu mat naa bàyyi xel jigéen ju nekk yaay ju nekk war ngaa xool sa doom ju jigéen bu sëy woon ni nga bëggee ñu traité ko bu ñu indilee sa gorot nga di ci bàyyi xel lool kon yooyu day am kon bu fekkee loolu la ci jublu kon loolu moom bokkoon na ci li tax ñu koy laaj bokkoon na ci li tax ñu di ko laaj bu fekkee nag loola moom yow xëy na mosoo gis yaayam muy yëngutu ci wàllu loola mosoo gis muy génne jabar mosoo gis yu mel noonu yaa tëb naa ko yaayam daa naqari deret loolu nag matu foon loolu njuumte la kon mënoon ngaa yem rek ca la nga xam ci bàcc jóob kese ndekam naqari deret ak yaayam moom xamoo ci lu jëm ci wàllu sëy bi kon loolu moom jërutoon tudd wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi di leeru na fa muy liggéeyee naa Ziguinchor la wax day ambila yàlla na ko yàlla dimbali te barkeel ko borom jom dëgg moo koy def borom jom
dëgg day am jom am ci lu mu nekk yaakaar wërsëgam bañ a yaakaar kenn bu mu gis tabaxi jàmbur bu mu gis état sub jàmbur nit bu yoroon ay millions loolu moom yoonam nekku ci moom na wax ne man li may dundee maa koy ñàkk loolu la góor di mel kon alhamdulilah gis nga ko yu bari dañ koy def ndeysaan muy jom dëgg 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 dem ci ay dëkk dem nangam jënd nangam loolu mooy jom waaye nag li ko yàq mooy sa yaay ji da lay wax ne la nanga amoo jom nangam diw tabax na diw def na nangam su ko defee loolu nag bu ko daal di jël gaal yi kon xaaral ma wut lu gën a gaaw comme man nawla wuñ ma li may def gisuñu ko dañ koo xeeb ndeysaan waaye yow loolu bu mu la yóbbaale ca loola nekk ca la nga nekk rek nee na nag waaye xëy na fi muy jaar day bëri ay poussière koo xam ne dañ fa yar ay mbaam xuux poussière bi dugg ci yére yi ak nangam muy laaj ndax yéreem yooya ndax dana yell bu julli jotee mu daal di jàpp set jullee ca wala day xaar ba àgg seen kër summi ko déedéet bu julli jotee na ca julli waaw poussière moom wala fu poussière mbaam xuux nekk ak poussière fas nekk loolu moom wàññiwul dara moom daal li ñuy bañ mooy nga am sobe te jëmmi poussière kese moom du sobe moom daal bu fekkee ne ay mbaam xuux day am nefere yi ñëw takk sa yére yi wala poussière bi da koy ëffaale mu takk sa yére yi te it su boobaa sax bu fekkee boo yëlëbee mbubb mi rek mu daj wala nga faxaso rek mu daj su boobaa loolu moom ayutut daal jëmmi poussière bi rek ak jaar fu ñuy yare mbaam xuux loolu moom taxut ñu la da nga am sobe ndax jëmmi mbaam xuux buy dund du sobe nekkul sobe xëy na lam lay génne ci moom ci ay tuur ndox yu mel loolu sobe la waaye jëmmu ji nag ci yoonu Maalik dañaa kullu hayyin taahir lépp loo xam mi ngi dund nii rek laab na doonte mbaam xuux la doonte lu araama lekk la te jëmm ji moom ak ay yuutam ak nangam loola moom laab na kon nag bu julli jotee rek ngay fexe ba fëgg say yére bu dee poussière kese moom nga fexe ba fa nga jaar bu dee dañ fay far di tuur ndox ñoom mbaam xuuxee ak lu ko jël nga fexe ba raxas ko ba mu set incha allah daal di jàpp julli waaye bul toog mukk ne naa xaar ba àgg kër ga doo ko julli loolu boo ko defee da ngay faat ay waxtu yu bari te kenn tegulu ko nag kon poussière yooyu góorgóorlu faxas li nga mën incha allah la ca des même bu amoon ay jafe-jafe sax jéggal nañ la ko ndax yow dafa mujj nekk dafa takkoo ak yow dañuy wax ne kullu ma shaqqa fa anhu yughfa lépp lu diis rek sariya far la ko jéggal bu julli jotee jàppal jullee ak yére yooyu bul faat mukk ay waxtu di xaar ba ñibbi wallahu a'lam